amum ngont nga yor relation sëñ Xaadim yi ku ko xam-xam na la te kii nag am na ñoo xamante ni bu leen soxnaam wooyee wax leen soxla wala mu leen damaa bëgg nangam ñu faj ko ci sensé nga ni loolu fekkuma ci lan laay def ki mu bokkal ndey ak bàyyi laay cërale bis bi loolu mooy personnalité loolu mooy delloo bu mu ca booy ba loolu nag am njàngale la man ne maa ngi ñaan ci barke Seydina Muhammad Cheikh Moustapha Al Karim yàlla nga fekke njëriñam ndax yow cubba zéro faute ndi ko zéro faute kenn ku ne la nga jëf ngay gis jàpp naa ni ñii toog ote su kenn méréwulu ci wax naa dëgg wala waxuma dëgg ah kon man bu ma ñëwee damaa génnoon waaye damaa ñëwoon Touba am tudd waaye bi ma xalaatee bis bi ak bi ma ko wax maa ngi xalaat décembre nan laa def ba génn Dakar waaye ndeke yàlla ma ci boole te seeres bay dàggal loolu rek laa doon seere bég naa lool sëñ Xaadim maa ngi seer bu baax di la ñaanal ci barki sëñ Tuubaa xasida yi sëñ Mamour bu sëñ Moudou bu sa jëng xaalis bii ngeen may jox nag da ngeen ma koy boole sama enveloppe ndax man damay jaare ci soxna Cuba jox sama enveloppe soxna Ndikko ndax bis bi dafa am lu bari lu mu seere tas neex ñëpp ndax sëñ Xaadim Guèye yow ku ni présenté ni kii la sëñ Xaadim Guèye di dëkkoo exemplaire nga war a doon dëgg la doo n'importe qui ci dëkk bi dafa am loo représenté ci yoonu murit ah nee na soxna Ndikko sëñ Sadeex nee na lii may wax yow mat nga sëkk kee di dem sëñ Xaadim Guèye xasida moom Sëriñ Tuubaa mooy dëkkoo jigéen jee sëñ Sadeex nee na loolu dal na la kon yàlla na nga àggalee sago loolu rek laa doon wax du ma yàgg ci mi kon Xaadim kontaan naa trop barke sëñ Tuubaa bëgguma woon nga bàyyi yàlla na yàlla gudd sa fan Médoune waaw aada waaw maa ngi moom a ànd waaw ku ne xam na ni sëñ Xaadim moom yàllaa ñu natt ci moom ma ne ko damay jaar ca ngont bi ndax mënumaa fekk Touba ñu di ma fi dégg te dem ma ca mënuma lu xew kër Xaadim Guèye xaaruma ca kenn yàgg nañ te lépp rafet na moo ko njëkk a tàntal ca Pikine maa ngi moom ànd mi ngi nii toog macha allah loolu mënu woon a ñàkk Médoune boo toogee ma wax la ni la dama toog ca Pikine ca baasuru waajuru soxna Ndikku di bàyyi Papa Diop maa yor micro bi di wax lu baax li may wax xam ci Ndikku ndax kii danoo jaar ak moom fu nekk sëñ Xaadim daal ni ñokk téye ci sama loxo daal ni ma man ngeen a seede man ngeen a wax lu baax waaye seede si man mii maa ko man daal ni lii may wax jottali ko ñëpp dégg ko daal ni kii waxal ni mooy sama ndey ma ni sëriñ Xaadim nee na Ndikkoy ndeyam mooy sama baay wax ko ma ni nee na mooy baayam mooy sama lépp wax ko kii ya gën ci man ci biir moo gën ci man ci biti baat booba nag jamaa la takk nga ci sa baat bii saye seex ko ci topp dama koy beref wax ju baax yàlla sax da koo bëgg ku ko bëggul rek yaa quelque chose sëriñ Seexuna Mbaj jàngkat akkan bu mën a jàng lool silwise lool taalibe sëriñ Xaadim Mbakke sama sëriñ moom sëriñ Mbakke soxna loo yónni na fi nag sëriñ Modou Mbay Samb moom sëriñ Moustapha moom sëriñ Abdou Lahad mi nga xamante ni genn wàll la sëñ Xaadim di rakkam yàlla na yàlla guddal fanam sëriñ Xaadim Kebe moom it Baay Xaban la fi yebal ak sëriñ Modou Ngom sëriñ Xaadim Kebe ak soxnaam ak doomam sëñ Mbàkke ak ñaar ñoo xamante ni ñu ngi ci biir këram di liggéeyal yàlla di ay soxnaam ndeysaan dangaa yàgg a baax de lu ma mas a wax ci Ndikku rek teral nga ma sëriñ Xaadim Kebe laa doon wax yebal na fi soxnaam daba nee na lu ma wax am na lu ma bàyyi ñaari soxnaam akuk njabootam loolu nag mooy yëg naa bis bi mooy def naa ci bis bi
ah ci sëriñ Xaadim Kebe waaw góor yàlla na yàlla guddalu fanam ca àggale yéeneem ba li mu bëgg ci xasida yi lépp mu def ko sëriñ Abdou Mbay mu baax mii ak sëriñ Ahmadou Samb xaritam di genn wàllam ki nga xam ne bëggul ku dul sëriñ Touba Diouf borom jogo waaye borom soow ndeysaan jërëjëf Guèye nee na ma sant ndikku bu baax sëñ Abdou jàmbaar a ngi nii sëñ Abdou ah soxna Mariamu nee na ma santal ko soxna ndikku ndeysaan maa ngi ñëw fi ne affaire bëgg naa ko gaawantu waaye yaa quelque chose sëñ Abdou saa bu nuy dem Poroxaan ah madame Mbaye ngi noonu sëñ Ahmadou tallal ko ban xam ne li ngay may riis na tallal ko kii ginnaaw 10 000 kii fi man ci kayiti réew mi nan koy tallal bu nuy dem Poroxaan camion lay taxawal def ci lam ci war a def lépp dagg liggéeyam bépp ni sëñ Xaadim camion baa ngi noonu saa su ngeen ci paree rek mën naa ñëwat saa bu ngeen ci parewut bu ngeen fa doon am weer na fi camion ba am weer boole kooku nag lu mu xam ci teraanga akum dugg su dee ñëw da koy indi su dikkee bu dee nuyu sëñ Xaadim da ko luyoo na koy neen moo xaritam bii sëñ Amadou Samb yal na yàlla guddal seenu fan yokku leen ci barke Cheikhuna Ahmadul Khadim soxna yi jàngkati xasida yi ñoom ñépp teew nan sëñ Omar Samb maa ngi lay nuyu sunu mag di nit ku baax mën a jàng lool mook sëriñ Malick Fall mboolem ah ma ñëw ci yow waaw ñëwal jege ma yow yaay lépp barke Cheikhul Khadim Mbacké ndeysaan deret jaay yëngu soxnay jàngkat yépp teew si nan ànd ak soxna ndikku maa ngi seen soxna Nday Mbay di soxna sëriñ Ousmane Diouf moom it tubarkalla ak liggéey bi nga xamante ni moom la ànd ak soxna ndikku fexe nan ba am groupe boo xamante ni mboolem soxnay jàngkat yi ci lan tënku di ànd di liggéeyal Serigne Touba ci seen borom kër yu baax yii li ngeen di dagaan ci biir kër yi lépp yàlla ngeen ko am ni ngeen ko bëggee xam naa ma joxe micro waaye soxna Njóoba dani ma soxna ndikku luñ ko sant doyul waaye Njóoba yow nit ku baax nga Mariam laa bëgg a wax ku déglu yàlla na sun borom faj sa ajo ci barke Serigne Fallou sëñ Mamor mu ne mi ngi nuyu mboolem mbokk yi fi teew di sant yàlla bu baax ci jataay bi di tàmbalee ci nuyoo bi di ko jox Serigne Khadim Gueye Serigne Sadex Kan ak mboolem jànkati xasida yi fi teew di nuyu soxna ndikko di ko jox nuyoo soxna yi soxna Mariam mu Gueye ak mboolem soxna yi nga xam ne ñoo fi nekk bàyyiwul kenn di am mbégte lool ci jataay bu am solo bi nga xam ne benn jataay ëpp ko solo ci jataayu xasida yi muy jataay bu rafet di bu yell di bu am maanaa di boo xam ne fii ñu koy defee fuñ ko fi war a defee la tànnee fi Cheikh Mouhamadul Moustapha du royteef ci jàngkat yi waxtu wu mu toogee yëkkati kàddoom donte waxtaan la sax day nurum njàng macha allah yàlla bu ko cet jiitu wante jàngkat yi fi teew kenn ku nekk ci ñoom bët ba ñuy xool sëriñ Xaadim moom lañ lay xool cër bañ koy jox moom lañ lay jox ñoo ngi nuyu sëriñ Bàcci Diop ak mboolem ñi fi teew
wante soxna yii fi teew sëriñ Mamor nee na li mu leen di dénk digal leen ko mooy ngeen xam ne boo amee borom kër bu amub cër boromub cër nga war ngaa fexe ba am boromub cër kon yittewoo gi ngeen yittewoo ak benn la ci seen bopp ba tax ngeen def bis bii tànn ñenn ci jëwrin yi di jàngkat yi ak ñenn ci soppe yi tuddee leen ko loolee dafa mel ne li ñu digal li Seexul Xadim digaloon soxna Penda Diop moom la soxna Ndikku Diop def yàlla na barke ba féete ci seen kaw yor pusa di ñaw dana lijjanti mbir dana ko yeggale waaye dana mottali ab cër sëriñ Xaadim nag nun mëtuñu ci moom seede bay wax lu rafet ndax ñu nag moom dañuy bennub cër loolu la sëñ Mamar waxoon ndax ba ñuy jàng diglum njàng ci moom lañ ko jàngee bañ koy mokkalit ci moom lañ ko mokkale kon mënuñoo wax ci moom lenn wala lu ñuy wax ci ñoom wante li nu xam mooy ñii ñu tuddee bis bi ak ñi fi teew kenn ku nekk am nga cër ci sëñ Xaadim am na ci yow ab cër kon nanu gis sëriñ Touba ci ñoom te ba na gis leneen ci moom loolu la sëñ Mamor waxan ne naa ko jottali nee na mi ngi sant bu baax tey gërëm ci cër bi kàddu yi teew gi mu fi teewit da ngeen ko yëgal goo xam ne da ngeen koo xam ne moom kat dafa safoo sëriñ Xaadim te am fu mu ko teg moo tax bi bis bi xewee ngeen wax ko moom itam mu bàyyi la mu jàppoon ñëw kon mi ngi ñaan ci barkeb sëriñ Fallou ak Cheikh Mahamadou Bousso Dieng képp ku fi teew loo fi indi ci aajo ci lu dagan yàlla na saafaraw ci barkeb Cheikh Mahamadou Bousso Dieng ci barkeb sëriñ Mamor bi ñuy jox kàddu gi ginnaaw loolu damay def tuuti ay seede ci sama diggante ak sëriñ Xaadim man Ahmadou Diaw moom sama mbokk la sama mag la waaye daf maa def bàyyi ngir Ahmadou giñ ma tuddee waajuram sëriñ Ahmadou Guèye ñu njëkk ko tuddee sama turandoo sëriñ Ahmadou Mbacke borom Tindoodi Cheikh Mouhamadul Moustapha tuddee ko keroog ba maamam ñëwee ci sëñ Modou Moustapha ne ko kër ga dafa am gan daa fekkoon sëriñ Ahmad di jàng dox ak a wax Cheikh Moustapha ne ko da ngaa bëgg mu tuddee la ko mu ne ko waaw boobu mënut a wax waaye daa yëngal bopp moom sëriñ Ahmad Tindoodi moom sëñ Modou Moustapha kon waajur sëñ Xaadim moom la sëriñ Ahmad Tindoodi njëkk a am ci turandoo boobu mënut a wax day jàng dox yàlla dogal ñu tuddee ma sëriñ Ahmad mu yar ma moom bàyyi la ma def ngir cër boobee waaye lii waral loolu mooy man ba may nekk Tindoodi ca daara ja yàlla xam na ne su ma masaan mokkal sama bind sama xel mépp ci moom lay nekk moom Xaadim su ma masaan dégg ay jàngam ci ab rajo damay dox ba sama nopp mën a déglu baatub xasida bi ma mën koo xam ma taxaw ngir bañ su ma delloo ca daara ji ñu duma ma di ko déglu ba ma demee ba am pas-pasu mën a paas ñaar fukk man koo seetaani daanaa bokk ci ñuy fay sareet 100 francs ngir seetaani Xaadim loola mën naa ne sama fàttaliku 95 laa ko tàmbali woon ba fii may wax ak yéen amul benn bis boo xam ne danaa gëm mu bët te digluwuma ko ba mu nelawal ma yàlla ma ko nattoo loolee nag dama koy boole moom ak mbooleem jànkati xasida yi xëy na mooy cër bi am na ci ñoo xam ne maa leen njëkk a fanaan loo ci ak guddi muy sëriñ Xaadim Kebe boobu moom Galas Mbàkke ñoo doon ànd Malick Sall la doon aw maa ko njëkk a fanaanal ci ak guddi mu jàngal ma Tindoodi moom Xaadim Kebe ñoom ñëpp nag di samay xarit sëñ Bàcci Diop dawuñu tàggoo guddeeg bëccëg bi muy dëkk Daaru Xuddoos Seexuna Mbaj Maam Mor Kayre ak mboolem ñi fi teew ñëpp ràññee naa leen bu baax a baax wante man de li ma leen di soññ en tant que nit ak mbokkum taalibe mooy na ngeen xam ne barkeb Serigne Touba bi mu leen jagleel coobaree Serigne bi la ci yéen kenn ku ci nekk boo jëlee xasida gi xam ne Serigne Touba mi ko bind moroomantewul nga xam ne li ngay jàng kat mooy sa pajuk aajo nga toll ca foofa la nga ca bëgg lépp dana la ca fekk te dara mënut a def sa digganteeg la nga cay bëgg loola yàlla noppi na ca ndax sëriñ bi comme tànnalul boppam doo yëkkati micro di yëkkati nit di ko dégg ba di ko bànneexoo kon nañ ko santee suñu borom kon noo ngi sant sëriñ Xaadim di sant mboolem wajur yi fi nekk di sant mboolem mbokk yi
di sant sama xalifa bopp sama xarit Serigne Sadikh Kane ci ab taxawaayam ak pëstéefam mënoon na téye cëram ne kilifa la waaye li mu yittewoo kat mooy ànd ak jaami yàlla yi taalibe Sëñ Tuubaa yi waxtu mu ne muy bégal jaam ñi ci xasida Sëñ Tuubaa yi Serigne Khadim Sarr ñoo ngi koy nuyu sama tëyër di ko sant bu baax Serigne Khadim Mboup jërëjëf kaddu gi nga xam ne moom lay nuyu. bu dee wàllu image bu leer filmé bu professionnel ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.